mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu lii moo di dund ak jaar-jaar ak liggéeyu Serigne Thierno Bousso Serigne Thierno Bousso di doomi Serigne Afe Bousso moom Serigne Bousso bi Bousso magi soxna Jaara Bousso way juru Cheikhul Khadim ak Serigne Mamor Jaara way juru mu jigéen di soxna Asta Waalo Ñang di doomi Serigne Mahamadul Amin Ñang ñu gën koo xam ci Malamin Mati Bousso moom Serigne Baara Xujja Ñang moom mi la mi ngi gane jamono ci atum 1921 ci Daarul Manaan way juróom mi ngi ko tuddee Maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ngir kóllëre ak cofeel gu doxoon seen diggante moom Serigne Thierno Bousso ci wàllu am njàngam woy juróom Serigne Afe moo ko dalal waaye yemu ca ngir Serigne Modou Fati Kanni di taawub Serigne Afe jàngal na ko ginnaaw bi mu fa bàyyikoo la Serigne Bousso Ilimaan féetewoo am njàngam ba mu mokkal alxuraanul karim géeju ci mbooleem xam-xamu diine yi jàng na itam ci Seex Mouhamadou Ñang moom Seex Afe Ñang lu jëm ci wàllu xam-xam fiq ak naxwu moom Serigne Thierno Bousso ay yëngutoom ak jëfam ku teel a sotti la teel a dégg itam li yonent bi waxoon te mooy ki gën ci yéen mooy kiy dund aw ñaqam moo tax mu teel a nekk ci yëngutu boole ko ak di sàmmonte ni ko lislaam digale moom Serigne Thierno Bousso ci atum 1981 ci la jot ndigal ci Serigne Abdoul Ahad Mbàkke Xaadim Rasuul ngir dakkal yëngu-yëngoom yooyu le ci noonu ñi la nekke woon ca Touba Bogo ci atum 1964 jàpp 1973 ci ndigalul Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke Xaadim Rasuul moom Serigne Thierno Bousso 1983 la sañ ci Touba Bustaan 1951 ci la ko Serigne Bousso Ilimaan jox ndigal ngir yeesalaat barabu Serigne Afe moom Serigne Thierno Bousso ci ay jikkoom murid saadix la woon ku lewetoon la ku yaatu woon la mënoon a sonn lool ci soxlay doomu aadama yi ci tënk ku mënoon a faj aajo la lool ta koy defe ci sutura fonkoon na alxuraanul karim ak xasida yi lool daan ci itam durus lim bu tàkk lool ci bis bi lewetoon lool fonkoon njabootam jëflanteem ak njabootuk Serigne Touba gi ak ay bokkam doonoon lu rafet lool moom Serigne Thierno Bousso ku soppoon njabootuk Cheikhul Khadim gi la ba tax Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke Xaadim Rasul moo nekkoon léppam mu déggaloon ko lool ci lépp te itam musta juyoo ak ndigalam Serigne Abdoul Ahad Mbàkke noonu itam la ko soppe woon ba tax moo ko yóbbu màkk ngir mu ziyaare yonent bi ci atum 1987 moom Serigne Thierno Bousso Serigne Abdoul Xaadir Mbàkke Xaadim Rasul mooy ki nekkoon sëriñam ngir Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke Xaadim Rasul moo leen boole woon noonu itam la meloon ak Serigne Saalihu ak mboolem njabootuk Cheikhul Khadim gépp Serigne Thierno Bousso ku déggaloon ay magam la daan leen xoole wu juróom wa di Serigne Afe ñoom itam ñu fonkoon ko am cofeel gu rëy ci moom Serigne Thierno Bousso ci weeru août atum 2003 ci la nekk xalifa Serigne Afe ginnaaw bi fi Serigne Moutalib bàyyi ko mu lëbatu ko def liggéey bu rëy te am solo lool taxawal juma ak kër ca barabu Serigne Afe ba ci njàmbaaru ko doomam Serigne Khadim Bousso mu taxawal ñaareelu juma ci bustaanul arafina nekkee ci yoonu Daaru Rahman di fi nga xam ne moo nekkoon tooli Serigne Afe ci atum 2018 nag ci la liggéey boobu sotti ginnaaw loolu nag mu taxawal fa kër ngir jëm ci gën a yaatal màggal gi daan na dajale mboolem njaboot gi ak seeni àddiya at mu nekk di ko jébbal ki fi nekkal Serigne Touba Xaadim Rasul moom Serigne Thierno Bousso 4 mars 2017 ci la nekk ci boppu njabootu Mbusoobe ginnaaw bi fi Serigne Ibrahima Bousso mbiri kilaan bàyyi ko mu gën a boole njaboot gi gën a yokk seenu jëflante ci seen biir yeesalaat barabu Serigne Mbusoobe def fa ay taxawaay yu am solo bokk na ci ngir ñu def kër Serigne Mbusoobe ca Naawel naal itam ab jàngukaay ngir Serigne Mbusoobe ca Mbàkke Bawol aljuma yemook juróomi fan ci weeru rajab ci atum 1439 ci gàddaay gi ci la fi bàyyi ko ñibbi aljana tolloog le 23 mars ci atum 2018 ñu denc ko ci wetu woy juróom wa sëriñam ba soppem ba di Serigne Afe ci Touba Bustaanul Arafina mbokk yi kii moo di Serigne Thierno Bousso julit piir murit saadix piir jàmbaari lislaam ki fonkoon diine lool boole woon liggéey ak jaamu yàlla di yar taalibe yi ki leen indil taarix bile di Serigne Saalihu Bousso Thierno di sàkku ci mbokk yi képp ku dégg li nga ñaan sunu borom defal ko tawfeex te fay ko yiw ci barke Cheikhul Khadim mbokk yi